yàlla bu sempee kenn dootu sampati waaye yàlla bu sempee kenn du samp waaye bu sampee kenn du sempi mooy njëlbeen mooy mujj mooy ki nëbb gën a dàng mooy ki feeñ gën a tarus huwa al awwal wal axir wa huwa al zahir wa huwa al batin rahman mboolem xéewulu àddina teraanga yi maqaama yi dayoo yi martaba yi lépp ci mu gongee ko ci kenn la di yàlla subhanahu wa taala rahman ku la jox ki ko jox fu ngeen ko jëlee ni ngeen ko amee kii boromam kenn dong la mooy yàlla mooy ki nga xam ne teraangaam xéewalam daj na àddina wërngal këpp fekkeew na ndar kepp na rahman ku gëm ak ku gëmat yëpp ñu ngi ci rahman benn nga jëriñoo ci ubudiya wala nga jëriñoo ci abudiya ngay jullit jëriñoo ko àddina ak àllaaxira wala nga yéefee nga jëriñoo àddina dong àllaaxira nga perte ko moom mooy tawal asamaanam seetlu ne fii mbeex la wala fii deq la seetlu ne fii géej la wala jéeri la seetlu ne fii tool la wala mbooy la rahman jur bi ci lay jógee ci kaw doomam mu siicu rahman daal di tàbbi mu yëkkati tànkam rahim bernday yowmal qiyamati ki ko yore te di ko cërale ku mu sedd nga aakimoo ku mu seddu nga perte kenn dong la mooy rahim te mooy borom bi subhanahu wa taala nee nañu yërmande yàlla téeméer la benn bi dong mooy rahman moom la wàcce ci àddina bi ñëpp ci lañ nekk rahim juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi lépp mi ngi ko denc ba àllaaxira dal nañ ci yàlla boole ya rabbi rahman zahir la rahim batin la rahman sharia la rahim haqiqa la rahman fanaaw la rahim baqaaw la géej gi nekk aljana ñun bi njëkk ci rax bismillahi ndox ma fa lay bawoo du nëx du forox du soppeeku meew ba nekk aljana xaasaqiir wa allahu fa lay bawoo du forox du nëb du sappi du salli lem ba nekk aljana ñeem bi nekk ci rahman fa lay bawoo duñ ko segg amul ñaxit sàngara ba nekk aljana te ku ko naan doo biiñ doo tërëf du sicc doo mandi mi ngi génn ci miim bu rahim téere yépp mi ngi ci tawraata ak linjil ak zabur tawraat linjil zabur lépp mi ngi ci alquran alquran yépp mi ngi ci fatiha fatiha yépp mi ngi ci biir basmala basmala mi ngi ci baabi bii kaana maa kaana wa bi yakuna maa yakun ismullahi al azam bi wali yi di naawee di ko déggee di ko gisee di ci sottandiku daga doxul digganteem ak basmala bu dul rëdd gi nekk diggante ñuul ñuuli bët ak weex weexi bët yonent yi jiitu yépp bismika allahuma lañ doon wax kero jamono yonent yàlla nuux daggaalam bi di départ di loo xam ne aajo woon a dëgg-dëgg doole yàlla xam ne bismika allahuma dong dootul wéyal mbir mi yàlla daal di ko jox beneen sécurité mooy basmala bi ne bismillahi mujreha wa murseha ca la toxoo ci bismika allahumma daal di ñëw ci bismillah
keroog yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam ci njublangu Namruuz dañ koy sànni ci safara sa yàlla daal di ca teg ud'ullaha aw ad'u rahmana ayyan ma tad'u asmaul husna keroog la mot bismillahi rahman yonent yàlla Suleymaan keroog ba muy bind bataaxalam jëm ci Bilqiis ca Yaman nekkoon di buur gu amoon kéemtaan ngir noot ko mu déggal ko ñu bokk jaamu yàlla ba muy bind bataaxalam ba la yàlla def xar baax ca mbir ma ne innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim keroog la baatin ba mot yàlla joxaatu ko beneen yonant mot bi mu mot budul sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bismillahi rahmaani rahim bismillahi sos na ma sama kàddu ci turi yàlla rahman teraangay àddina si ko yore te koy joxe te du ca parloo ñépp la bokk daal di ci sédd rahim ki yore teraangay ëllëg te moo koy càmbar seet ñi ko yelloo ak ñi ko yellowul ci biir nommeelam ak coobereem mashi'a ak irada